moo tax sëriñ dëgg day ñeme ju guddi day ñeme jaamu yàlla ay di ñaanal ay taalibeem léegi nag loolu moo tax taalibe mënul fay sëriñam looloo tax nitu yàlla yi daan wax ne taalibe bi lu am na jàpp ne ci barki sëñ bi la ko amee te kiñ tuddee sëriñ wax dëgg yàlla nga nattu ko ba xam ni kii mat na sëriñ ci jaamu yàlla ci xam-xam ci yiw ci jikko yu rafet gëm nga ni kii jege na yàlla te képp ku jege yàlla boo takkook moom jege yàlla sëriñ Abdul Aziz Al Amin moo daan wax ne ku jaamu yàlla ba làq ngërëmam mu ne loo laal ci moom takk ci ngërëm ni looloo tax nit di ànd ak nitu yàlla waaw nit di ànd ak nitu yàlla bu amee lu nit ñi di duti ci ab cëriñ lenn dong la mooy sama classe gi ci dugg ngir wut mbooloo fii rek la problème bi nekk waaye bu dee tegu nii dëgg ci aw yoon nit dund sans sëriñ loolu wóor sa loolu mënul nekk sax fa ndax kenn mënul def direct ci yonent bi foog nga am ci koo jaar au moins di nga am ci koo jànge mais man allamaka harfan fa huwa mawlak ku la jàngal benn araf sax sa sëriñ kon sëriñ mënta ñàkk waaye nag dañu naan du ni riir mi demee nii la am na luñ ci war a seetaan waaye ki mat sëriñ dëgg moom war a say Xaaj Maalik di wax radiyallahu anhu nee na gars yi istilaaxa boobu ñuy jëfandikoo ni alali taalibi sëriñ bee ko moom ci barkeem la ko amee ca lañ tolloon ba mu naan attention même bu dee loolu am na ci nitu yàlla yi dañ ne pour moomeel gi wér ci taalibe bi foog mu génn àqam yi mu wax limoon na dundal way juram dundal say njaboot fay say bor génne azaka mu ne yii nag bu génnee ba pare nga xam ne libre nga ci àqu yàlla libre nga ci àqu wayjur libre nga ci àqu njaboot libre nga ci bori jàmbur yi nga gàddu woon li des ci sa alal de yaa ko moom léegi bu la neexee jëlee lépp may sëriñ bi kooku yoonu kenn nekku ci waaw waaye bu yii génnagul joxe goo azaka boo joxee hadiya du jàll